asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci naafile yi guddi ñaar fukkeel ga ak ñaar ku ca julli ñaari raka bu ci ne fatiha benn yoon ak sabbihisma ak ina anzalnahu ak qul huwallahu ak falaxi ak naasi lu ci ne ñetti yoon guddi ñaar fukkeel ga ak ñaar ku ca julli ñaari raka bu ci ne fatiha benn yoon ak sabbihisma ak ina anzalnahu ak qul huwallahu ak falaxi ak naasi lu ci ne ñetti yoon yàlla dana ko tabaxal ci àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci ne junniy njënn dana ca nekk njënn lu ci ne junniy néeg dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon néeg bu ci ne junniy lal dana ca nekk lal bu ci ne junniy soxna nekk ca waaleykum salaam.